Di nayu délégation bi and ak ñun li mën tawna ñak kuna di konon du baax ci man motax mané len il faut ñu taxaw fi yëngal fi tuti wax dëgg yalla ndax Babacar jël nako wayé nak Babacar mi li tax ma top ko dam ko wara top ndax Babacar ñaari at la amali ñaari at yi bam koy am ñun ñoko fal dañ doon dajé ci fukk ci juro di campagne ba fal ko mu gagné fi ci Malem Odar ñaari at yi yaakar na résistance wañ na kepp ko taw ko ni résistance am fils dama yaakar na sey beud dafa gumba ndax lamp yaangi tak ci ma ki ba nga ne fi marsa ba nga ne marsa ba nga ne kasu du petit ba nga ne groupe ma jigen ye yepp ngi dox juroom ñeenti groupe ma ci sama loxo bi la jaare kon yaakar na ne Babacar Yama mu ngi def waaw Babacar Yama ma ngi lay dik ku na di sarak la te yalla boole na ma ak ñoom ma ngi nuyu Ismaïla xalé goor yi nuyu na len tek na ko sa loxo Ismaïla ndax jambaari fakk teud nga waaw Babacar bu ñu yalla yobbu asamar da nañ fa dem sax forso la ñay dem bu ñu fa démé nga bay ñu xel xamne man sarak la tek bu mo bu ma sol bëgguma yëre yu ma sol way bëgg na nak luy feen ci dëkk bi ñu ci loxol yaaka la jaaré lool mom bëgg na ko ñu ci goor ñu mu ci jigen ñu mu ci man ñu mu ci ndaw yi ndax fuma tollu ma ngay jox ngeen ñom ci lu ne nak lepp lu ma xamne suma ko tax ñu dé rek mu ñew ka ku ne dara mu jëriñ ñi rek ma ci taxaw suma tank bi kon ma ngi gëreem ñepp guru may ñawangi ne la ñama maam soxal mu ne dafa mënta wax mu non na ko ci sañal ay cadeau ndax na ne ba nga do gu dara nga dan dimbalé jamu askan jamu yalla yi ndax mom lu la defal nga ko fay nga fi ndox ga sa nga fi ni robino lu fi def kenn mako wax waw kon nak ñi am gis gis top nañ sa ko tay top nañ sa ko wala te dañ la fal fi ci kuré di ku ne nga ma fay dañ ngay jey sa bop kenn mako
Wow, malu kelul. Wow, kau ni gini nyop, digeram nyop nak fin jam pas sorry. Dek ni lara gue feel feel anjak. Kurabi nak dengar cila tuti. Nak kurabi, fani, amal fijat ajar. Wah, bukikan tak alba bakaryam, dua bakaryam. Dua bakaryam ada. Pula segi, dua bakaryam aku lusam paling poto. Wir ke fokum, ya karena lampu dalam kompetek. Wah ini ya kan tiba-tiba dia fikir lampu. Antum perisir, bila kan memang nak jauh muiar ligi, mau ke arit itu suci bapa kerja sama jauh putor. Tidak mana nenen, tidak mana nenen lah Allah. Lampu ibu bapa kerja arit itu kok, lampu ikin kau jauh mau ke arit. Bukti kan tukar bapa kerja sama. Tidak bukti robah, guru tidak bukti robah budget. Bagaimana ya kadar askar mau pakai kau idef, aku guna itu ni mal. Wah bapa kerja sama, talbu ya lah talah, kau jadi sambil jangan mata gempai kok. Jerejeb Yassine Bourou mom lañu amaga fa tanal pour mu nek député am nañu tam am baydam xam nañ fulam kon nañ ko jox li nga xamne mo koy taxal yegg be moy ñu wotel ko wotel bi nak carte bi koy wotelé won nañ leen ko moy carte bi yor Amadou Ba kon ñu leen di wax bismillah di leen ñaanal yalla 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 may leen dab Kalau nak jamu, bina izin baru kerja dengan gay. Kalau nak pergi dengan kami yang wah, suam kulabi, dengan suam kulung yang tak kuli gay. Kini, bapa mereka ni apa? Kau bapa bapa mereka ni apa? Dah itu keram. Nak men, wanu bunyi bunyi fata, bapa keram. Tapi dah saya asalai, all duk bawa bawa. Tapi pelaya, tapi pelaya, mandem nak saya kau bawa. Kerak bapa yang mana deh? Tapi tu, nyutun nak ada untuk sen, bawa kerja sen ni cuma di regla. Kerja kerjain bawa kerja tu lagi, kan akan mereka nyor, nanya tu full, kerjilah mereka, kerjain mana sahaja bayam, kerjain tu berita, kalau mana tu orang itu macam area mana sama kami tayu, sama kami subuh. Cari benda, wajib benda, wajib bawa kerja nyerang kuli, nyerang perakun sahaja, ada yang kena masuk di kuli, tuan anda kira kerja berbahar bahar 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 bahar. Wisan dia lagu bahmu, digeram siap daulah saya kamu. Nyop dan nyolong dan minum. Dek gede gede nyol di dek gede gede. Mungkin dek gede gede nyol di dijem lekaran. Mau ini gede gede, betul fal pun dek dia lagu minum lagi ini. Bunyap dan nyolong siap daulah saya kamu. Kau malam dulu jam jekanan. Wah nek nek hal itu dek jar vigoi nau jigar jang. Kamu lihat jang, bapak bapak jekan aku lagi dek dek dek. Nyak saya dah lama. Tasyad daulah saya kerana kau sangat digugur. Japa lagu yang karena mukul entah jadi japa lagu kahne. Nek mukul dah ni mo, walau kahne mula sahne. Karena belangai demi digali imam kai. Kau yang kahne mana jangan ambil tiada yang wah nesekan mereka rugi dah. Lurnya kefaida lah. Lurnya kefaida rugi. Baba ker yak kiri berdin. Wahai kuli lebay bila. Bukan teh barek lurup. Kau di mula fal. Kau non lurup dokem si sakal ni. Kecilnya ni apa le? Meri gudon lurup. Jangan lupa, bila bukan mandai dia, ni tahu kau dah dengar falak dengan tuah sahulah. Tawar tadi banyak orang falak, siapa dah kau dah dengar tuah sendiri. Lol mohon ni wah dem, wah yang kiri jadi, wah yang bijak lupa. Baik kau yang jauh sudah tu dia, kau yang dia kau jadi. Kau ni abjurnya hari tu ni mak. Kata yang lirik kau aja dah nusuk dia bukan dah. Nih nih kita kena ambil nukat. Wah gimu orang tanya bah bah yang kau dia. Boleh boleh nih kita pergi ya, karena kamu kunyak kau yang malam kunyak. Kuna digi kama kunya kwa inyakun, manye vidara yubere lwa kama na utewa. Lampu yiko mnye mwana kwa nyare lampu za buntuke. Na mwale fanyi ilfale nyitaje. Mwana kalatu mwana def nyare lampu, ninyi nyaka gina kwa kama na ilfa. Dara lwa kama mire lene, yuko kukiram. Bunde yitaje mwene za, dana wana kare mwene bu, kene gyo dana maje buho kusumuke. Kwa nki jido mwene purnu nyo bukiram. Tosuko nye kwante nyare hadi yinu tera, suwa tada na pare buta kego. Waye benne bigo, wana suko wana ngoy, benne bigo Beri kita monja, kita belum final bukan ni. Kenapa musuh kau ada? Tapi mari di game ni, di bawah teknik mana game ni? Wahai logo game ni, mula mula pada main game sama kau. Dua lagi, wahai kalah sama dia. Kau dia kau ni. Final betul bukan game ni, bukan game ni berakhir ni. Nego kau ini bukan ni, dengan game ni kerana dengan game ni kerana final muncul pada perbukitan. Kau ini kau japa ni malam bukan ni. Senegal, kenapa musuh saya bukan? Tapi mereka tiada yang kau fikir negam. Mereka kurusam. Minyak minyak malam yep. Zaini angmanya apa nyep digeni, nyuwa kau nego kai tem ni malam dah lakukan nyusap. Guy, lead elektron ya elektron kau kena nak kenen, elektron dipitela. Ki, bingko file beli air resit tarik lay def,
biñuy def mitine maire yi fi dañoo takkalante ay fil pour am fu leer pour man fa taxaw pour wax. Est ce que tay loolu am na fi? Kan moo tax? Dama ne loolu kan moo tax? Loolu kan moo tax? Kon nañ xibi sim bëri xool kii bi mu fi ñëw daaw réunion bi amoon fee kerek imam ñëwoon na man fa laa nekkoon sën bi ko imam ne sim courant beeg sim ndox mi moo ñu yitteel dane ko imam mu ne ko ah mu ne ko lii bu taxawut fii ak déwén dootuma ànd ak Bakar Yama. Yaakaar naa léegi samp nañ ko ba samp gannaaw kër yi. Kon kii buñ ko faree mu dem assemblée dinañu jàppale ñun waa Malem yëpp jàppale ci gannaaw Malem. Lamp yi ngeen di gis bi ñu waxee Ablaye Sow mooy ministre région bu Kaffine bi ñu waxee boobu gars yi ñoom ñoo fi nekkoon bu ndaw daf ne Malem dañ ko fàtte tey moom moo tax ñu am lampadaire ba dëkk yi ci ginnaaw am ko. Kon kii dañ ko war a jàppale. Hôtel keneen mooy beneen néeg bàyyi rek olof jaay loolu lay wax ma ne beneen néeg bàyyi rek waaw kii maa ngoo benn lañ di wax dëgg yaram Tamba moo tax bu waxee sa damu ko wax na ko man daanaka man daal man moom soo bokk moom jër sa wax man na maa ngi sa gannaaw dégg loo kii mënuma ko bàyyi kii su ma ko bàyyee sama bopp laa bàyyi keroog bi sama papa feebaree moom moo ko jël def ci matuwaay yu ma sëkk ak leneen ak leneen ak leneen parce que su may nettali lu baax lu muy def tey su booba ngoon du ma fi jógee sama nijaay tey bu teraasul këram defarul këram dimbale doomu aadama yi moo tax ñun ñii ñëpp li kenn ku ci nekk li may wax nii man nga ko seede parce que Babacar Yama yaa gën a dimbale doomu aadama yi du léegi rek la yore Malem. Babacar Yama ba mu yoree Malem dafa yàgg ca Florence ba la yore woon Malem ndax am na ñoo xam ne dañ leen naan coupé guddi moom mu jóot jaar seen kër jox leen xaalis ñu ñëw fayaat ko man am naa ci lu leer am naa ci ay preuve maa ngi jéggalu nag li ma jël ci temps bëri na mais yàlla baax na yàlla yàlla def jàmm yàlla yóbbu ñu ci bés bi ak jàmm ci barki yenent bi. Thank you.